jërë ngeen jëf mbokk yi BF info information bi ñoo ko gisandoo mu ngi nii ki nga xam ne mooy Zoss léegi la ñu wax ni dafa def accident ci yoonu Malibu bi te suba mu waroon a bëre ak mbër mi nga xam ne mooy Ada Fass nekk écurie Fass Benno Zoss nekk écurie Dóor Dóoraat mu ngi noonu information bi nee nañu Zoss dafa def accident ci yoonu Malibu bi muy beneen affaire lii nag cas force majeure la cas force majeure nag CNG prévoir na ko ndax nee nañu bu fekkee ni da nga am combat nga am blessure ñu confirmer blessure bi CNG xool ba xam ne blessure bi lu wér la ñu confirmer ko loolu cas force majeure la nga am combat promoteur bi am gàllankoor bu mel noonu loolu cas force majeure la nga am combat sa waajur décédé loolu cas force majeure la nga am combat stade bi ngeen di bëree stade bi mënatu leen fa bëree parce que dafa am ay jafe-jafe loolu cas force majeure la nga am combat yenn manifestation am ci dëkk bi ba peut-être amul problème mu sécurité posé wu loolu cas force majeure la kon mu ngi noonu information bi Zoss dafa def soog léegi ci yoonu Malibu bi xam naa ne doon préparer combat am suba ak xale bi nga xam ne mooy Ada Fass mu def soog ci yoon bi ñu ngi koy ñaanal nag yàlla na si mucc ak jàmm yàlla na ko yàlla yëkkateeg jàmm ba mën a dellusiwaat ci activité mais mbokk yi. dafa am lu ma leen waxoon fan yii man leen woon làmb yi am nii am na yu ci am yoo xam ne ni des na ñëwagul muy combat Zoss Ada Fass bi waxoon naa ko waxoon naa Modou Lo Ama Baldé des na Lac de Guiers naka la tuddati sax Siteu Tapha Tine Eumeu Sène ak yeneen yoo xam ne ni waxoon naa ni yii mystique moo koy yàq ne woon naa yii ay médicalu tappale moo koy yàq waxoon naa ko na leer. des fois dañuy am ay information yoo xam ne nii xëy na duñ ko mën a partager ak ñëpp parce que du lu ñu mën a partager ak ñëpp ndax boo waxee rek mën nga yàq làmbu jàmbur ndax promoteur bi du jël ay milliards ay millions investir ko ci làmbu et vraiment ngay am yenn information yi di ko wax mais ñun xawoon nañoo njortu ni làmbi suba ji mën naa am xajam-xajam dafa am loo xam ne nag ñaar lay doon benn bi information booy jëlee ci nit ñi la. beneen bi xëy na sa mbiri bopp lay doon sa mbiri bopp loolu peut-être lu la yàllay xamal la wala mooy loolu bugguma ci avancer ñu defe ni sax dama di ab listixaarkat wala dama di ab sëriñ wala damay fekk du loolu ndax yàlla moom mooy maye mais lii man waxoon naa ko bu ngeen delloo tuuti sama lien yi ci ginnaaw ne woon naa combat yu mag yi di jub si dina ci am combat yoo xam ne nii bis buñ ko jàpp du am ñaar moo koy yàq ñaar yi benn bi mystique lay doon mystiquement mooy tax des fois combat bi du am beneen bi mooy tappalema nag mooy des fois nga gis certificat médical yu ñu dugal te médical yi dara du ci baax yu verge lay doon yoo xam ne du am dara lu baax mu ngi noonu kon information bi xëy na da di kay bu fekkee ni réew mi moo mel noonu réew mi su fekkee ni barke wuy siwuloo bu bari souvent boo waxee duñ la déglu mais boo waxee nag dénk yàlla sa bopp bàyyi wax ji muy dem bis dina ñëw ñu xam ni vraiment kii doon wax ni triché wul wax ji du lu mu triché. kon mu ngi noonu information bi mu ngi noonu Zoss Ada Fass suba la waroon a am combat bi dootul am parce que Zoss dafa def soog ci yoonu Malibu bi muy lu urgent kon ñu ngi encouragé ñu ngi wax promoteur bi aussi mu gën a dolli muñ mais di ñaanal Zoss aussi yàlla na ko yàlla yëkkateeg jàmm te dara bañ koo dal ba mu mën a dellu si activité am di massaw tamit Ada Fass aussi parce que préparer combat ba mu des daanaka 24 heures matatu ko sax. ndax suba presque bu 19h jotoon ñu sëgg bëre ñu ni Zoss def na soog loolu dara gënu koo metti na trop mais nag dogalu yàlla moom bu ñëwee dañuy xam ne dogalu yàlla ñëw na waaye loo ci mën a dégg avertiroon naa leen te des na leneen làmb yi ci kanam nañu def attention que ça soit promoteurs yi lay nekk wala mbër yi wala sax supporters yi yàlla nañ yàlla sàmm te aar ñu BF Info TV partagé leen te abonné